Wolof bu ñu gisee kii di Ousmane Sonko wax ba ne lenn li du ko may kenn même président Bassirou Diomaye du ko may. waaw mais loolu kenn waru ko waay kenn ñuy rey ay nit wala ñuy gor ay nit ba seen bakkan man ceen rek nga ne ci pat loolu kenn waru koo may kenn yow mi waroo koo may président de la république keneen ak keneen noonu mais damay ñëw ci Saa Wolof chroniqueur man sàkkuwuma kenn bindal ma chroniqueur fu ma laaj noo tudd ceddo bi laa lay jox sama tur woowu à partir de tey sax di leen ci dóor ceddo bi ceddo googu nag moo may lu ma mënta defal sama ndey sama baay sama sëriñ mën mu ko defal Ousmane Sonko ñoo la gën a xam ne bu Ousmane Sonko loolu sax jarul sax ma koy prouver bu ma yàgg a topp da nga xam ne Saa Wolof ginaaru kenn nenu ko ñu am problème mu ay leader rek nekk ay suiveur wala yooyu ñoom ñooy am problème di takkal yenn nit ñi étiquette boobu man nekkuma ci yooyu kan moo fi dégg ma wax fii nekki lii wala nangam damaa wax siège taxawu Dakar avant tout sax damay ñëw ne état en opposition ñan la ban parti lañ fi rayal commencé ca mitinu Mariama Sagna defoo dara lu may ñëw ci benn mitin taxaw ñu pare faat la mu metti nga nekk ci opposition rey ay nit yoo xam ne ay militants yoo xam ne nii ñu jóg defuñ dara lu may taxaw di riposter fippu jalgati bu fi amee réew kuy am jom kuy takk tubay da ngaa war a fippu daa am fippu ak fippu nag bi ñu sentiré ni ñenn ñi problème bi ñu am mooy problème mu dégg baatu Sonko parce que daf leen di fàttali seen wor dañuy wóor ne workat lañ loolu rek la leen di fàttali te bu fekkee ne mbir dalay fàttali wor comme yaa xaañju saa nday nee na ba muy ñetti yoon teen bi gënoon na fee dee mu rootaaleel la xaañju day gor moo tax mu dem dugg ca teen ba mais am na nit ñoo xam ne waratuñu woon a dox jàkkaarloog nit jam ko paa ko ginnaaw loolu dalay topp sa conscience du la bàyyi nga dem te mbir yi soi-disant ba may dem wax naa ko Xalifa wax naa ko nag ba ngay dem loo leen wax parce que da ngaa organiser journée de l'eau xaw ma nangam mu capoté ñu war a defaat nangam nga war a gis Macky Sall en tant que président de la république bëgg cee bu xante ñu xam la waa ji toog nga dem jaay ko jàpp ne yow waa ji sa dof la far mbir mi Macky Sall ma nga ko doon defal ñëw réussir andil ko Sonko affaire bi capoté Sonko lijjanti problème am tegal Macky Sall équation bu mu mënta résoudre ba jàmm ji am foo taxaw buñ la fàttalee nga xam ne warkat nga du la neex lu moo Sonko ku ne mën na koo dégg mu neex ci sa nopp ba mu des Bart bu tëddee moom lay gént bu toogee ne xujj moom lay janeer su nekkul di wax violence wala saaga sax moment boobu la am moment de répit la ci moom buy war a taxaw mu nekk Bart su amul Bart bu dul violence amul leneen violence ko génne dëkk bi ñu yóbbu ko mu jàngi lu jàngi sax rawale ko bu ñu tax a wax y a des dossiers 1993 1994 la ca laal moo tax bëgguñ koo laal on reste bàyyi ko noonu état xale bu ndaw ñu yegg si ci loolu ban parti lañ rayal ban parti la ñu tëjal ban parti la ñu exilé nga ñëw nekk au pouvoir yow la ñuy jàpp di dóor maanaam lii kenn mas na koo gis maanaam léegi jënax daal mooy fekk dank muus léegi fuqati ko mooy fekk muus mi talaata parce que lan muus mi nee nañ ko daal yow dañoo nekk ci gi comme kër gi fii pale la comme yow muus nga maanaam yow léegi da ngay bàyyi waa ji di la def nu la neex mais loolu bu ñu ko gisee cuun yow li nga waxal Ousmane Sonko nii wax nga ko fi sànq suñu ñëwee gis ne ay ngànnaay ministre de l'intérieur def benn circulaire ne kuñ fi gisaan ngànnaay loolu liggéeyam la su ko deful état daa fay loolu mooy dëgg même bu fekkee ne Ousmane Sonko mi ngi ci wala président Diomaye ci wet googu suñu jëloon taxawee nañu war a taxawee xam nga boo jàppee ne nag ay gor nga ko séqal di def affaire lu civilisé ba affaire yi dal la dañ lay wax ne la boo jëloon les devants du am li ministre de l'intérieur def nii après bu ko continuer woon di def loolu ñun dañuy waxante dëgg ñun complexé wuñu Ousmane Sonko Ousmane complexé wul Diomaye complexé wul nangam bi ñu falee ay nit ñi wax nañ ko seen dëgg moom tamit président bi mu gisee ne ëpp na taxawaat na wax ko seen dëgg te bi ma toogee fii dama ne kenn képp laa gis ñu jàdd ci yoon mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay directeur bu weesoo loolu amul keneen parce que démocratie bi ñu bëgg a gëmloo ci tubaab ñun ba ñuy xam démocratie superpuissant daaw dem ba xuree jëkkuli ay 1600 nangam dañ koo destitué ñun yàgg nañoo ak démocratie yi ñuy gëmloo affaire complexe yooyu
yooyu dañ ko weesu c'est révolu xam nga lan la àndu nawle moo am ci dëkk bi li ngeen di waxal Ousmane Sonko naan ay sene nangam lii bu ko bëggoon Diomaye du ci jot maanaam poste président bi bu fekkoon ne moo ko obsédé comme ni mu kiyee Khalifa def ko Karim Wade def ko keneen ak keneen mu ne mën a président Diomaye du ci jot loolu c'est factuel mu neex leen war a mu naqareen da leen a gën a gore gën leen a am nawle ci ay kiyam parce que moom ñu àndal lekki nit da leen di jàppe nit la indi waxam comme ni ko cuun waxee nii wala keneen mais réaction yi nga gis après am na ay magi Pastef fa Saa Wolof mi d'accord ci ak ñeneen ñoo xam ne ni ñu ngi ci Pastef mais dañ ne ko carrément man wax naa ko waxuma la li ma waxoon kee la maa la gën di xaj ñaari xaj maa la gën di mbaam ñaari mbaam boo bëggata doon mbaam bul répondre foofu mbir nag bu yeggee foo taxawee fu ñuy màtte day laaj nga siiñ say gëñ ba ñëpp xam ne am nga ko ñu doog laa respecté loolu la def te loolu bi mu ko defee gis nañu te lii mooy lu ministre de l'intérieur waroon a teel a commencé parce que baadoo la xamut yee la te ni muy recruter li tax ma wax ko man du recrutement boobu nag Cheikh Omar dafa monde boo xam ne boo ciy évoluer monde téléphone même boo bàyyee yenn saa yi nga jékki-jékki ñu ne la booy amoo marque tàngam nangam wala amoo sangam di laajte parce que kii day laajte dafa am loo xam ne dafa dëkk bi dafa xat ñoom les garde corps bu ñuy recruter ak façon bi ñu soxla modèle nit bi ñu soxla dañ koy waxaale dana am lii dana am laa yooyu buñ kiyee alerte la su yeggee ci ministre de l'intérieur fuuy bi man waxuma ñu beral ko kenn kan moo gis ay garde corps Ousmane Sonko ñuy dem di dóori fan man Anta Babacar bi ñu wax Diourbel mais man dama ne du garde corps Anta Babacar yi parce que man garde corps Anta Babacar côtoyé naa leen même bu dee benn la mën naa doon ñoom wala mais dama leen a bi ñu toogee fii dama leen a waxal li nga xam ne moom laa xam ci moom faatee ngi du ma bàyyi ma fen yaakaar naa démb ak bërki dé fan yi yëpp wax naa ko Anta mi ma gisit bi ñu dajee ak moom it yor na responsabilité waaye dëkkandoo day wàll kii fii kenn fi yor violence bi Sénégal ba mu daj moom lañ ko xamee lu keneen boo jëlee nit nag sëñ Moustapha comme ni nga ko waxee nekk biir waroon a nekk tête de liste nga am pour jiite ku mel noonu am pour jiite Babacar Ngom am ku jiite nangam da war a comporté woo même boo doon ki gën a réew sax da nga waroon a xam li ci sa ginnaaw li nga jiite loolu xaw laa jubbanti mais ku jiital Bart nag amoo mënulaa jox leneen lu dul lii ñàkk a pare weesuwut candidature diiru Bart nekkoon problème nga fexe ba tabb ko xam ne mënoon naa ñàkk ñu bàyyi la ci biir moom mais moom bu paree li mu am lay joxe li Sonko wax nag tuun baaba ak feneen xam nga lii mooy problème mu dëkk bi gis nga man ba ma demee Fatick MLK yaa ngi fàttaliku kii ñu dem fekk ay nit taxaw nii aale naar ak yooyu taxaw nii ñu ne ñu noo fee bu ñu fa jaaree nangam dama ne la xoolal kër yaayu Macky Sall sax bu ñu fa waree dugg dañ fa war a dugg Sénégal waruñu fi am sens interdit jaar seen biir ay nit commencé di yuuxoo ko sax yuuxu lañ mën a def mais boo teggi woon mën nañoo pare sax ñoom daal lay duuti nga daw boo xasee daw gis nga boo xasee góor dafa war a bàyyi di wane ginnaaw parce que moo indi reewande gi yow doy nga ci misaal bi waa ji boccee jaasi ña nga àndaloon ñëpp a daw nga taxaw affronté ko keroog kan moo taxaw ñemee àtte mel na man gis nga nit ñi fan nga voilà même bu la ko dóorut sax sa way ñaaw na dafa am waajuy reewantalu goo xam ne gis nga violence suñ la waxee ngay taxaw naan ay boy Dakar saaga say ndey tifaar ba mu neex la nga jàpp waa Dakar yëpp taxé leen de ay saagakatu ndey wala nangam tëjal sa gémmiñ bi ngay wax su ma neexee parce que daa nekk ci dëkk bi di jaay reewal non yow may ma nga naan may ma sëñ bi xam nga man am naa njàmburu bi ngay wax ma ne pat da ngay tëj sa gémmiñ gi dégg nga xam nga taxaw di jaay reewantalu ci dëkk bi ñu lay wax nga naan booy Dakar la Imaamul Mahdi dëkk Ndakaar fekk fi baax sëriñ su baax di ci moom Thierno Madani Tall ñii ñëpp nekk Ndakaaru abbé yi nekk Ndakaaru ñu baax ñëpp nekk Ndakaaru nga ñëw taxaw ne booy Dakar saaga ndey waa Dakar yëpp ñu masa baax ñëpp maanaam loolu aw saaga la ci ñoom parce que lu bon nga am bu nga paree nga sànni ku ñene parce que benn lan bandi serve la Abbas Fall la mën a def yi léegi nag permanence bu tàkk dafa tàkk mais caméra bu jël face mu nekk ci guddi mobile bi mën naa doon ku ne mën naa doon Abbas Fall muy fayu ji waa bien sûr waa Pastef waaye mën naa doon ay nit yoo xam ne amuñ dara ci élection yi lu du violence dem taalal ko seen bopp
permanence bu ñu taal photo yi ñu ne dañ cee sotti ndox moo tax photo yi tàkkut photo yi ak photo yi ni mu gaawee tàkk tiset ya fa nekk ñu daal di xaw a kii te tiset yooyu du tisetu Sénégal bi ñu bëgg tisetu taxawu Dakar la. mooy yi ngeen yóbbu taxawu Sénégal la. sàmm sa kàddu image bi après RTS laa ko gis. sàmm sa kàddu moo ci nekk. may ma fii dañ ko zoom après ñu sàmm sa kàddu may ma yeggale yow comme bi ngay wax. waaw léegi terminal ñu ñëw ci Cheikh Omar. waaw mais léegi tam yow tam muñal ma xam nga comme non violence laa bokk. bàyyi ko man dama laa wax. waaw moom il a accepté. man damaa taxaw fii ne. donc boo toogee beneen côté bi quoi loolu man damaa toog gis nga bi nga ñëwee dama la respecté gis nga même bu kii li ci fekk kii fekku la ci parce que dama laa jox cëru loolu man fii ba ñuy ñaar ñëpp ay saaga ba ñuy waaj élection yi laa taxaw wax télé yi may kii yëpp ne leen carrément amu leen nit bu nëët man du ma nëët sax mosuma ne nëët naa fekk la man du ma nëët man non loolu moom t'inquiète man xamul ma bëgg ñu ma koy wooyee saa wolof ceddo bi saa wolof sant ceddo bi kë nangam ak nangam doole na waa sax ku ma bindalati nangam mën na la dindil parce que yu mel nii lay dañ ciy jafandu yaa ngi dégg foofu laay waxe permanence boo tëj caméra boo xam ne man bi mu amee dama ne caméra bi nañu réquisitionné police na réquisitionné caméra bi ci bâtiment boobu waaye bâtiment yi jàkkaarloo moom ak yi ko fegg nga xam ne côté 360 degré ba ci côté boobu yëpp nañ ko jël te bu ñu yem ci benn fan 4 heures nangam boobu nañu dem 1 jour avant ak 3 jours avant ak 1 jour après réquisitionné lépp xam la xew ak yu demee noonu loolu mooy li nga xam ne loolu mënoo koo def te ñàkkut mu nekk lu ñuy wax instruction rek la mën a def mais lu franc grand ay caméra yu wane ay nit ñu dugg ci kii yéen a ngi wax cuuna ngi wax nii naan ay ministre de l'intérieur def na tàqali boobu mi ngi koy def mais ay nit yu ñëw ci marché ay jaaykat a fa nekk jaaykat yooyu bu ñu bëggee Sonko mais loolu du ay nit yuy taxaw di caravane da nga leen fa fekk nga romb ñu ne la Sonko nga jàpp leen di dóor mel ni dof ak gàjjaate ci lan lañ ko teg parce que noo dañuy civiliser bu ñu leen topp bu ñu defee nii danañ ñu jàppe comme noonu ak yooyu dama ne fii gënu leen fee am kenn monopole man bi ñu commencé lañ ma njëkk a wax ne ma lañ ma njëkk a soufflé am na ay garde corps sama promotionnaire yoo xam ne ñoo defandoo mais dañuy ñëw ne ma carrément waxal kenn ci gars yi ñu jël ma ne leen ku ma nar a jël da ngay fekk nga man moto bi may dawal nangam beneen bi mooy mën naa protéger sama bopp parce que yenn yëfu dof la rek biñ ma ko soufflé damaa lànk parce que boo duggoon foofu sax yaa ngi commencé di am lu te yàlla xam ne mën naa cee bañ a fay dara su ma neexoon su may ñëw fii garde corps mooy taxaw fi benn bu jigéen sax su ma neexoon tey mu ñëw boo xam ne fii lay toog di ma xaar. d'accord ñu ñëw mais pour wax na loolu gis nga ni ñun nañu bàyyi neutre gi suñuy taxaw di fasale da ngeen a war a wax ñun dañu am obligation fi violence bi jógee. non non quand tu m'interpelles je réponds. non dama ne sinon tu n'avances pas ne m'interpelle pas soit tu m'interpelles ma tontu la. moi je suis pas man waxuma la. léegi lan laa wax. parce que yaa ngi naan neutre moi je suis pas neutre man neutre mu waxul ak yow boppam lay waxal. kii dama ne ko moom dama ne cuun dañoo war a kii moo ne ko. Cheikh Omar ñoom comprendre na yow merci. yow Pastef nga. yow merci moom nee na moom neutre. parce que des fois tey ndox laa yor rek man damay wis rek. dama ne cuun xam nga lu gën a gaaw. man jàmm laay woo. soit muy société civile wala nangam fi ñu constaté danañ ne li gën a baax mooy attaques yi ñu gis yëpp day gisuñu waa kër Pastef dem attaqué benn kii war a nangam ñoom la ñuy attaqué loolu c'est factuel ci ñoom nag gis nañu ci seen kii ku yoroon nangam bu police defee liggéey nañ leen fa fekk parce que nit bu toog xam ne moment. saa nag dégg nga d'accord léegi. barke alxuraan da ngaa dégg tubaab. non li nga ne c'est factuel. d'accord léegi bu ñu gisee à Saint-Louis yaa wóor. d'accord ñu def ci lance boobu léegi bu ñu gisee à Saint-Louis ay commerçant waxturu kii bu ñu leen attaqué aussi dañuy wax ne. gis nañ ñu leen attaqué kese. comme ni ñu ko defee à Koungheul. ah kon loolu leer na non Fatou man aw ma problème yooyu ngay wax. non aw ma ci problème question la. waaye dama ne boo fekkee moom nga jël pour teg ma ko man xam naa la. ma ne aw ma ci problème man bu ma gis. solution ante bi ñu ko waxee fii lan laa wax. loolu d'accord nañ. non bu ñu defee yëpp Fatou damaa bëgg nga xam ne tëddal nelawal saa wolof bi nga xam bañ may woowee xeet ak même nit bi nga xam nga lu ma xam loolu liggéeyu police la man du ma taxaw fii naan nangam en tout cas Assane Diouf génnee nañ ko mu taxaw di saaga parce que dafa dégg turu Barth xam nga kooku xàmmee naa ak ñu mu àndal suñuy commencé dañuy commencé par moom ay caméra yi teg nag dafa am lu ma caméra yi wana bokkul ak li ngay wax fee nag kuñ xamut la saa wala bu taxawoon fenn nañ leen nangam wala diw na nañ Abbas Fall bi mu waxee dañoo condamné mais kii def ne suba ba foofu laay waxaale baab laay fa laay campagne taxaw ne na ngeen fayu wala nañ dem fayu ji baab wala nangam loolu tey boole ko sa wax
Abass Fall bi mu ko waxee dañoo toog fii condamné ko. d'accord léegi d'accord Sawalo léegi Cheikh Oumar ci li nga xamante ne ni moom moo jëm peut-être ci diggante premier ministre nuñ ko gisee mu waxee jëmale ci président est-ce que loolu. war mun a tax ñu jàpp ne